A'udhu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi seen bindu bis bi ci njàngalem Serigne Touba. Serigne Touba daa mas di dox ci kër gi dégg ku yëngu mu fëgg seng wi ne ana ku toll foofu. Soxna Awa Buso ne ko man la Awa Buso. Sëriñ bi ne ko ana looy def foofu. mu ne ko damay fàggu lu ma teg ci tagar gi maanaam lu mu teg ci lal bi ba mënees cee tëdd ndax booba sëriñ bi lali dénk rekk la leen di jox. soxna si nee na bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko awaaye ndaw yéen ñi sañ a fàggu fu ngeen di nege nelaw. soxna si nee na keroog laa mas a dégg ci sëriñ bi kàddu googu muy awaaye ndaw. sëriñ bi ne ko Awa Buso jege sil ma dénk la bala ngaa mel ne doom ju amul nijaay ci mbedd lay dégge. Awa Buso mbaa du ngeen bàyyee fere yi liggéey bi maanaam mbaa du ngeen bàyyee donga yi liggéey bi. soxna si ne ko buñ dee soq ñuy wal maanaam buñ nekkee ci lii ñu nekk ca lee. sëriñ bi ne ko Awa Buso ñii fay jëf yi day xamuñu ku jëfut ku jëf rekk lañu xam. Awa Buso rekk bu leen kenn te jaamu yàlla ndax àjjana day benn boroom rekk la am te du fa dugal ku ko jaamuwut. Sëriñ Tuuba daan na wax ne ñett ñii day bu ñu ganejee ñett ñii danañu fa yàgg. jàmbaar ju am kàttan te nangoo liggéey su ko teraanga ganejee dana fa yàgg. yaafus bu nanguwul a liggéey te mën a yàq su ko ak ñàkk ganejee dana fa yàgg. mag mu am juróom-ñaar fukki at jëm kaw su ko tawat ganejee dana fa yàgg. yàlla nu yàlla may ak dégg akuk topp akuk jariñu. asalaamaaleykum wa rahmatullah.